problème bi de lii la man dafa yoroon sama benn jànk bu may liggéeyal ci kër gi léegi nag yàgg nañ lool sax benn jour mu ñëw ne ma gis naa sa oto jëkkër bi suñu koñ ma ne ko sama oto jëkkër mi ne ma waa ma ne ko xàmmee nga ko est-ce que moom la mi ne ma moom la kay ki ma gis sa jëkkër la moom oto boobu de xam nga moom man fi ma dëkk ak moom jànk bi fu mu dëkki dafa sore léegi ma ne ko kon de xam naa ne daa am kum fay seet ma bàyyi noonu ba ay fan mu ñëwaat ne ma man gis naa sa oto jëkkër bi foofu de suñu koñ te ma bii mooy ñaari yoon te kër gi mi ngi dugg noonu ñooñu xam naa leen de ma ne ko mi ne ma waaw ma ne ko nag comme jigéen rek xam nga ni ak fiiraangeem ma ne ko léegi xam nga lan la ñuy def fexeel fu laajteel ma foofu lan la fay def nga xamal ma ko mi ne ma waa ndakate sama jëkkër bi fi muy dem noonu ki fa nekk gelam la ndax soxna si kii sama jànk bi moom ma wax loolu de moo ñëw ba laajte ba am ay renseignement yu leer foofu ne ma sa jëkkër bi ki muy seet fee gelam la ma ne ko mu ne ma waa ma ne ko am nga ci lu la wóor mi ne ma waa ma noppi bàyyi noonu mi ne ma waaye xam nga nan la ñuy def dëkk bi léegi ñëpp xam nañ li fi xew gis nga fekkee bëggoo mu takk nañu am luñ ci def ma ne ko nuñ ci def comme nan mi ne ma yow moom xam naa ne dangaa yembar ndax yow mënoo dem mënoo dikk bàyyee kook man dinaa la kii nu mu tudd sax dinaa la boole ko ay paaru maara yu baax yu nekk Casamance ndax ñu yàqal la diggante boobu ma ne ko xam nga rek jigéen tamit léegi ma ne ko man tamit waa baax na kon lañ def noonu léegi nag ndaw si sama jànk bi man moomu daan yem di ma indil ay gàllaaj moom laa doon jox xaalis duma ko nëbb nag maa ko doon jox xaalis pour muy jox maaraay pour ñu may jox ay gàllaaj pour digganteem sama kii bi mu tudd sama jëkkër foo ki mu nekk moom lay doxaan pour ñu yàq diggante boobu ndekete avant loolu noonu sax ñoom préparé nañ bu yàgg pour sama jëkkër takk kooku mooy gelam léegi nag ba mu ko takkee ba mu ñëwee annoncé ma ko léegi mu métti ma lool sama jànk bi ma du dangaa sàggan ndax waxoon naa la ko bu yàgg nee naa la kaa ñu def ci ay mën-mën ma ne ko man kay commencé woon naa laa jox xaalis pour ñu ciy def dara mi ne ma ne nañ ci defaat rek comme te takk na ko nii takk nañ ko nii léegi nañ ci def ay bagage ma ne ko bagage comme nan mi ne ma nañ dolli am na sëriñ yi nekk Casamance naa leen woo may xaalis rek moom moo daan yóbbu gàllaaji moo daan ñëw maa ko doon jox muy dem muy yóbbu gàllaaj ba benn jour xaw ma daal lu mu def rek jékki-jékki tàppaas ma histoire ndakate moom sama jëkkër bi ka mu takk gelam ba ka mu takk noonu xaritu sama jànk bi la ndakate yoon moom mi ngi may suufu tamit benn jour tàppaas ma histoire indil ma histoire pour bëgg ma jàmb ne ma yow mi nga xamante ni fii lañ takk sa wujju nga ciy def ay mën-mën di ciy def lu ne pour sëy bi yàqu ma ne ko yow loolu lii mooy lan mi ne ma ne xam nga li ma la wax ndakate yow comme te léegi ne takk nañ kee takkee xaritu rakkam la léegi nag foofu la bëgg a féete tàppaas ma histoire ne ma dinaa la siiwal li ngay def ma ne ko man lan laa def mais ma yaa ma doon jox xaalis ne ma naa lay utali sëriñ pour nga tas sa sëy wujju bi pour sa jëkkër bi abandonné kee kooku indil ma fi histoire ci jëkkër histoire boo xamante ni histoire bi ku ne ci jot comme quoi que ni man maa jël sa xaalis di ko jox naan ko demal ci sëriñ pour ya àqal ma sëyu jàmbur sama jànk bi indil ma histoire boo xamante ni fii bu sosal ma ci sos yoo xamante ni nii ba sama jëkkër bi dégg ko 2 mois ngi nii waa ji du wax ak man faalew ma sax xamul ne sax mi ngi nekk ak nit ci kër gi yenn saa yi sax du fi aye fee lay dem aye fa toog fa ba heure bu la ka neex soog a ñëw su may wax ak moom duma faale ndaxte yoo lépp jànk bee ko manigancé parce que dama koo dénkoon sama lépp parce que dama koo defoon comme rakk dénk ko sama vie privée yëpp li may def moom laa ci waxtaanal waaye ma xëy un jour xale bi jàmb ma indil ma fi histoire bu métti boo xamante ni wax ma li ma doon defanteeg moom yëpp ñëpp weer ma kay ñëpp di ko ci man nag coono man naqar boobu laa nekk di dund moom laa bëggoon xam man bu ma la ko waxee naka laay def ba ngeen digal ma ba ngeen conseiller ma loo xamante ni nii dinaa mën a régler fi mu toll nii soo ma gisee nduruuma lu kenn xam ndax naqar man moo tax ma jëlee sa numéro ci TikTok bi ma ne naa la ko envoyé nga tegal ma ko ndax nit ñi wax ma ci sax seen xalaat parce que sonn naa trop fi mu toll nii dama bouleversé wu kenn xamul lu may ndur naqar laa fii demee ak coono ak gàcce parce que li ma doon def ak jànk lépp jànk bi daf ma weer